أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yàlla daaril arxam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara di fëgg buntu kenn ku nekk ci yéen ne ko jabb loxo di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan. kon ñu ngi ci jeexilu sootu Ali Imran war a dugg nisaa yi. nee na bi nga xamee ni Umu Salamata soxna si yonent bi la mi ngi tudd Ind neen yaa rasulallah laa asmaw sikra nisa yow ki yàlla yoonu dégguma turu jigéen ñi fi li jëdati ci gàddaay bi seen ci dara ñu tudd leen. te fekk na nag jigéen jëkkëram ci lay jihaate. waaw Umu Salamata loolu la laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw waaye nag dana gàddaay ànd ak jëkkëram waaye jiyaat moom jëkkëram dañ ko sant mu jiyaat ci ca la yàlla wàcce ni fa la si na aajaroo gaa yi nga xam ne gàddaay nañu jóge Màkka jëm Madina wala ñu gàddaay lépp lu bon rek ndax gàddaay Màkka jëm Madina moom mi ngi yem ci fattu Màkkata waaye gàddaay lu bon daw jëm ci lu dagan mi ngi des man suuxul. nee na ba yomal xiyaam nee na ñooñu oxrijoo ñu génne leen min diyaarim seeni kër oosoo ñu lor leen fi sabili nee na ci sama yoon. waaw aka bare ñu ca lor waxaataloo ñu xeex ak yéefari xutiloo xeex ñoom ñu xeex ak ñoom ñu rey ci ñoom ñoomit ñu rey ci yéen. waaw law kafirana wallahi danaa kaafaara anum ci ñoom sayaatim seen ñaawteef dinaa leen ko suturaal yowmal xiyaam. dafa am taxawaay yoo xam ci yoon yàlla lu mel ni jihaad ak gàddaay donte ki ko def dafa am lu ko yàlla doon toppee taxawee gëm ko taxawee la ko neex tax na dana ko baal. wala du xelanam wallahi dinaa leen tabbal jannaatin àjjana yi nga xam tajji dina daw min tahtihaa subuul anhaaru yool yi dex ya sawaaban mu dib yool min indillahi tukkee fa yàlla subhanahu wa taala wallahu bur yàlla indoo nekk dafa usnu sawaabi rafetub yool fay rek gu rafet fa yàlla la nekk. wa nasala wàcc na la ma xaala ba mu waxee almuslimoona bu jullit yi ne aadaawullahi noonu yàlla yi fi ma nara minal xayri ñu ngi ci li nu gis ci aw yiw ñu bari le lañu wa naanu fil jahdu nu noo ngi ci coona. te toujours jullit yi dañu koy wax tubaab yi xooleen li leen yàlla wërsëgal ñi gëmul yàlla li leen yàlla wërsëgal jullit yi nekk ci coona. neen te la yàlla ne yow mi nga xam ne yaa di jullit koo bokk leelul yaa ko gën laa yaxurannaka bum la war taxalluba lasina kafaroo walbatiku gaa yi nga xam ne wedd nañu yàlla soppatiku gi ñu soppandiku fil bilaadi ci réew yi ci commerce beeg fàggu gi yépp ay xéwal ginnaaw amuñu yàlla moom nekkuñu ci diine mataawoon xalilun yóbbal bu néew la bu ñu yóbbaloo rek topp mu jeex bu yomal xiyaamee yàlla tàbbal leen safara suma topp maa waahum seen tàpp waay jahanamu wa bi sa bonaal mihaadu laytaayu jaanamu muy berse ba. laakin waaye li fi nekk la si ne taxaw gaa yi ragal rabbam seen borom ñoom lawum ñeel na jànnaatun àjjana yi nga xam tajji dina daw min taxtihaa ca suufam la naaru yool yi dex yaa. nee na daal yal nañ ci yàlla boole ci ñooñu. ñu nekk nag xaalidin di way beel fiyaa ci moom xewal yooye nga xam du jeex na su leen muy ay wàccuwaay yu ñu leen préparel min indillahi tukkee fa yàlla wa maa indallahi la nekk fa yàlla ne ci yool xayrun moo gën lil abraar ñeel gaa yu baaxe képp ku baax wala nga na ma baax lala yàlla dencal moo gën mboolem li ci àdduna. suñu borom nee na wa in min ahlil kitaab
way na min ahli kitaab naka nekk na ci ñooñ téere bi ñi jàngoon muy yahudi ak nasaraan laman koo xam yow mi nu dana gëm billaahi ci yàlla ku mel ni abdullahi ibnu salaam moo doon asmaawil dana gëm de wama unsila ak li ñu wàcce ilaykum ci yéen muy alquran wama unsila ak li ñu wàcce ilayhim ci ñoom muy tawraat ak linjil xaasina mbir mu ñu way ragal yàlla lillahi ñeel yàlla ñooñu ci àllu kitaab am na ci ñoo xam ne laa yastaroona du ñu jëndee du ñu weccee bi ayatillahi ci ay yàlla yi sama nan njëg xalilan gu néew maanaam di ko nëbb ngir ragal ñàkk kilifteel dafa am ñoo xam ne daal ci ñoom dañu yaakaar ne bu ñu waxee dëgg gi nga xam dañuy àndandoo ñoom ñi ñu ko nëbboon ak ñoom ñi ko nëbb topp sallallahu alayhi wa sallam kilifteel gi ñu amoon duñu ko am ñu continuer rek ca loola walaay ko yooy gaay lahum ñu leen ajruhum seen bu yool ajruhum seen inda rabbihim fa seen borom inna allaha naka bur yàlla sariul isaab aji gaaw bi rek leela moom yàlla boo lëgee yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm yàlla asbiro muñ leen ci topp yàlla muñ leen musiba yi muñ leen bànneexu mooy wasaabiru te ngeen muñ laan teeg yéefar yi falaa yakoonoo asadda sabran yéefar yi buñ leen ëpp muñ amuñu yàlla yaakaaruñu yàlla ëllëg te ñi ngi jàmmaarloo ak tiis yi ñuy jànkoonteeg yéen bañ ngeen not leen kon ñi yéen ñi yaakaar yàlla góorgóorlu leen fa tabarakallahu ba seytaan du leen yàqal waraabitoo te ngeen takku fanoo leen taxaw leen ci jihaad ji wa taqwallaha te ngeen ragal yàlla ci mboolem seeni mbir laalakum ndax lee yéen tufliyoon a ngeen taxe yàlla nañ ci yàlla boole ay boobu mag ñi wax nañ ni képp koo xam ne yaa ngi dem daara wala yaa ngi tukki ñu bind ko ci sa ginnaaw wala ngay dem quartier incha allahu danga dellu si ak jàmm mag ñi wax nañu ko incha allah ñoo ngi daal nag sóotu nisaa yi saar wi nga xam ne moo yàlla tudde jigéen binu bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha naasu nee na yéen nit ñi bur yàlla ne yaa ayyuha naasu yéen nit ñi waa Makka ak ñeneen ñu mën a doon ñëpp ci yaa ayyuha naas lañ bokk yàlla ne inna itaqo ragal leen rabbakum seen boroom ragal leen mbugalam ngeen topp ko alla si bur ma xalaxakum bind na leen min nafsin wahidatin ci benn bakkan muy aadama waxalax mu bind minaa ci bakkan boobu zawjaha soxnaam di awa li tax mu tudd awa dañu ko binde ci luy dondo ci faari gu yi càmmoñu genn faaru gu ñu jëlee ci faari càmmoñu aadama ci la ko yàlla bind booba samu yulli teqale minu ma tukkee ci ñoom ñaar aadama ak awa rijaalan ay góor kasiran yu bari wa nisaan ak i jigéen nun ñëpp aadamay sunu maam mook awa wattaqullah ragal leen yàlla si buru xam te saaloon da ngeen laajante ragal leen doog bokk gi ndax léeg-léegi nit am loo xam ne fasu ko yéene def nga ne ko dimbali ma ngir yàlla mu def ko ngir yàlla yàlla moom leen ko jaral nag kon na ngeen ragal yàlla te saaloona bi wala raama ngeen ragalit dog li nga xam ni mooy bokk gi inna laa naka bur yàlla kaan nekk na aleykum ci yéen raqiban day ji fuglu yàlla kuy siiwar seeni jëf la di nga leen ko fay bu ëllëgee te du dañ mukk moom yàlla ci taxawaay boobu maam Aadama alayhi salaam bi ko yàlla bindee bàyyi ko ci àjjana muy doxantu wéet lool ba yàgg bur yàlla xam ni ak namm-nammam jigéen moom dong moo mën a wettali góor mag ñi dañu kër goo xam ne jigéen nekku fa maanaam ñam wu amul xorom la kër goo xam ne góor nekku fa dee ba tey ñam wu amul suukar la fa tabarakallahu kon ñoom ñaar ñooy mottalente lu kër rëy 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 bu fa jabar nekkul daara lay tudd wala mu tudd ab camp militaire rek
waaye benn néeg dong bu fekkee jabara nga fa kër diw la ñuy daal di wax yàlla daal di koy bindal ki nga xam ni moom ko nelooloo jël ca faar yi faaru càmmoñ nga ca faari càmmoñ genn bind ca awa mu daal di yeewu daal di koy gis taar bi macha allah rafet lool mu daal di tàllal loxo moom aadama suñu borom jibril ni ko bul ko laal ci joxoo ko can moo ni ko can man lu ma am lu ma koy cane mu ne ko yàlla ne nga julli ci yonent yàlla muhammad ñetti yoon ñii ni fukk ak juróom-ñaar ñii ni ñaar fukk kon tuyaabay salaatu ala nabi mooy alalu sëy bi nga xam ni moom la maam aadama def ci maam awa mu daal di yàlla nag soog a may ga can gi dugg na seede yi mooy malaaka yi yàlla mooy kilifa gi yàlla ni us idukum maa ngi leen di seedaloo yéen sama malaaka yi ni man day dencal naa sama jibéer bii di awa dencal naa ko aadama alayhi salaam sëy ba daal di taxaw kon noonu la kon salaatu ala nabi ñett yi wala fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk jamono boo xamee ni jàkkaarloo nga ak jigéen joo xam danga koy labar ngir bëgg koo denc boo ko ne cane naa la ko incha allahu da nga ci jot boo gisee nag ñu boñ góor ak jigéen bu cofeel amee seen diggante bu ñu weet mooy loolu góor ak jigéen bu ñu bokkee dend yaramu jigéen day xëcc bëgg a dellu ci fa mu jóge woon yaramu góor itam di xëcc moom bëgg a jël li ñu jële woon ci moom loolu moom li nga xam ne boo tax bëgguñu seen waataay kon daal inna la kaana alaykum raqiban waaw muy ay xutba ci wàllu sëy waatul yataama buur yàlla nag nee na jox leen jërëm yi saar wi ci la tudd miraas ak asaka leen lu ci nekk yàlla subhaanahu wa taala bim ko wàccee yonent bi nee na man ci sama bopp sax yàlla ko séddaleel boppam ni ma doxale ko nii kon waatul yataama jox leen jërëm yi am waaloom seeni alal isa balaxoo jamono boo xamee ni jot nañu gént yéen ñi nga xam da ngeen am mbokk yu gaañu seeni doom masooruñu mooy ay jirim ngeen yor seen alal bu ñu demee ba nga xam ni doon nañu ñoo xam ne ñu mësër lañ jox leen seen alal waaye ñennat ñi nag ni ñuy def wala te tabaddaloo mooy bu leen watte di remplacer bu leen remplacer alxabisa lu bon la bi tay bi ci lu tey la maanaam kii daal dollar la amoon moom jërim bi nga dencal ko ko wala mu amoon nag euro nga dencal ko ko cib lim waaye ba nga xamee ne nag màgg na nga war ko ko delloo nga jox ko xaalis bu gën a néew daraja bu mel ni CFA wala xaalisu Guinée wala bu Mali ba nga xamee ni sensé go kooku la yàlla wala tabaddalul xabisa bi tayib bu fekkee ne ay kuuy la amoon macha allah nga dencal ko ko nga jël ko remplacer ko ko ay tëng loolu yàlla nee na bu leen ko def dégg nga loolu day ku ko def rek subhanahu wa taala dencal na la mbugal de wala taakulu bu leen lekk amwaalum seeni alal ila amwaalikum ci seeni alal boole seeni alal jaxase ko seen alal yi fàlla saale li nga xam ne mooy alal yi jëriñ bi lu leen ko def innoo naka moom loolu lekkaale jëm kaan nekk na hóoban di bàkkaar kabiran bu di aji màgg lool waaw ma ne nag da nga daan gis nag koo xam ne day ci kilifteeli jërim yi day yar fukki jërim wala juróom-ñetti jërim dégg nga waaw yoo xam ni amaana sax mu denc leen waaye ku ci gën a bari la wala gën caa maandu gën caa omle rek bu ko defee dañ lay jàngal loolu dañu koy bañ waaye su ko defee nag yàlla nag ni boole aaya boobu ak aaya bi nga xam ni mooy
ni ñu daan denc ay jabar nga xam ni moom itam da ngay gis koo xam ni yor na lu ëpp ñeenti jabar dem ba yor fukk sax. Gis nga lislaam bi nga xamee ni ñëw na bi ay yamale ay soxna wàccee yonte yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam fekkoon na sax moom itam mu amoon booba lu ëpp ñeent, waaye yàlla ni ko yow doo wàññee ndax jigéen jëpp jooma sa duggal ci néeg rek araam na mboolem góor ñi ci des, foofu ngay yem. waaye ku ci faatoo doo takkaat keneen di ko remplacer. boobu jagleel nag yonte yàlla moo ko am. waaye képp koo xam da ngay dugg ci lislaam yor lu ëpp ñeenti jabar, lislaam yonent bi da naan tànnal li nga xam ne fi lislaam yem lu ñeent yor ko wala lu ko yées, waaye lu ëpp ñeent kooku yàlla def ko ci lislaam. xanaa boog ay taara muy ay jaam. waaw mu ne nag ween xiftum ndem ragal ngeen waaw an la tuxsitoo ngeen bañ a maandu fil yataama ci jërëm yi. waaw ba ngeen amu tiis ci seeni mbir ngeen ragalit ba tey ci ngeen bañ a maandu diggante jigéen ñi bu ngeen leen dencee fankihu denc leen mataaba la tey lakum ñeel leen mina nisaay ci jigéen ñi masna ñaar wa sulaasa wala ñett waaw woowu du waawu ataf maanaam doo ko firee ak wa sulaasa wala ñett wa rubaa wala ñeent. su ko defee daal noonu la yàlla santaane fen xiftum ndem ragal ngeen an laa taadilu ngeen bañ a maandu. waaw bu fekkee boo yoree ci jirim yi lopp ñeent wala lopp ñeent wala sax ñeent nga ci yor waaye ragal nañ nga bañ a maandu, nga yor ci soxna yet loo xam ni mat na ñeent waaye doo maandu. bu fekkee ragal ngeen loolu nag yàlla nee na kon fa waahida kon yemal ci benn. waaw am na tabarakallahu góor ñoo xam ni yore ñeenti jabar benn rek la leen sare amay ndax maanduwuñu. ci képp koo xam ni maanduwoo sa diggante ay soxna yowmal xiyaam boo dekkee sag wet day lemu. da ngay njool lool waaye sag wet lemu nga jàngalu noonu ngay ñëwee pëñ ci yàlla mel ni poto lamp bu dëng noonu lay ñëwee. kon daa yem leen ci benn boo ragal leen da ngay jàng aw ma malakat wala la mu moom ay maanukum seeni ndeyjoor. boo amee ñeenti gor waaye am ngay jaam yoo xam lislaam daganal na ko loola neex rek mën nga ko caa jël, waaye gor yi moom gor ñoo paase ñeent. saalika loolu denc ñeent rek wala benn wala ab taar àdduna moo gën a jigéen. waaw moo gën a jigéen ci yéen day ngeen bañ a jàng. waaw waaye bu ko paasee rek tabarakallahu jànguk jëf nag àdduna la taxawla moo gën a jigéen ngeen bañ a jàng. waaw waaye jànguk jëf nag la lislaam tere, waaye jànguk xol ci soxna am ca ko gën a bëgg kooku moom mbirum xol la. yonent bi daana def boo xamee ni fegal na ci kër gi wala dem ca gee day daal di seedaloo yàlla ni ko li ma moom mi ngi nii mooy déplacé jëmm ji, yow yàlla bu ma jàppee li nga xam ne moom moo ko mooy xol bi. waaw bu ma ko jàppee dégg nga mu ne nag adna la taawulu waatoo jox leen ni saa jigéen saa doxaatin seeni can nee la tan ci may mu rig may seeni xol teey ca ndax canuk jigéen waaw moo ko moom de feen tim na ndem teey na lakkum ñeel leen
an sañ ci dara minu ci moom ñu nafsan bakkan fa kulluhu lekk leen ko aniyaan mbir mu nekk ci ndokkeel marian nekk loo xam ne tam lu ñu sant ak mujj la lu leexaw an na mu rees ak jàmm can gi nga jox jigéen ji nag muy alalu sëyam bu ko jëlee ba pare bu ko neexee nag bu la ko mayee lew na la jëlal waaw lu ko mayee rek jëlal waaw mu ne nag wala tuutu bu leen jox sufa way desee ci góor ña ak yàqkat ya ak gone ya am waalakum seeni alal lati am jaala def na allahu yàlla làkkum ñee leen xiyaama ngeen di way taxaw jërim yi nga xam da nga leen yoroon waaye ñoom kat way dese lañu seenum xel ñorul bu leen jox seen alal waaw ndax dañ ko yàq waaye ñi nga xam ne tam ci jigéen ñi amuñu ay xel maanaam seeni xel matul ñooñot kat bu leen joxe can di leen denc waaw bu leen joxe can di leen denc ndax sari am may na nit bu takkee jabar am na yoo xam bu ko ci fekkee sañ naa delloo jabar jooju bu fekkee dafa am jàngoroy pay wala saa mu dof wala mu ràmm wala mu nekk koo xam ni dafa yàlla da ko nattoo gimiñ ko xeeñ yi yépp sariya may na nit moo tax booy denc kon bul denc koo xam ni amul am xel boo demee sax Ahmad Sawxi mi ngi woy naan kayfa yurja lil atfaali kamaalun isa tadon su day naaxisaat nu ñuy yaakaare ci xale yi ak mat bu fekkee ne dañoo nàmp weeni ñoo xam ne dañoo wàññikule ay xel nu ñuy yaakaare ci ñoom ndax jigéen soow ma nga xam ni moom la nàmp rek mooy mi nga xam ni moom lay doom maanaam soow moom nàmpe ci yaayam mooy mi nga xam ne moom lay nuru waaw soow moomee rek lay nuru su ko defee nag ñu laaj benn laaj ni waaw dañuy laaj ñi bokk ndey lu tax duñu bokk jikko wala fi ni bokk ndey mi ngi mel ni bokk tëdd cim néeg rek kay wax nañ dëgg maanaam soow mi nga xam ne moom la taaw nàmpoon jamono bi muy génn ci ndeyam jikko ja ndeyam yor moom la soow moom muy nuru bu fekkee yaay ja gën naa baax bu amee jeneen doom mooma soow jeex na soow moomee muy nàmp moom it moom lay nuru kenn ku nekk daal at yi sa way jur bu jigéen toll soow may génn ci moom la say jikko di nuru moo tax ñu bokk ndey mën nañoo bañ a bokk jikko yéen waa Daaru Arxam asa bayaanu linaas wa uddan wa maw'izatul lil muttaqin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu